Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax lii mooy dooley Walfadjri biñ fi mujjee taxaw di wax ci signalu Walfadjri biñ daggoon ak léegi matul 1 mois bi ñu jàppee taxawaay bi ak tey matul 1 semaine te gis nañ ne sénégalais yépp ñëw nañ buy suñu loolu nag dañ leen di wax jërëjëf di wax état Sénégal tib bu dul rees jërtë rëyal jàpp Pape Ndiaye dugal ko ci prison terewul Pape Ndiaye nekk ci xolu sénégalais yi terewul bis dina ñëw nga génnee ko mu ñëwaat toog fii di wax lam daan wax kon loolu amul njariñ wala fi waxaat ne sànni woo xam ne boo ko sànnee day dalaat ci sa kaw nee na xooxu buy ëpp na ci te nag ku ne xam na ne ku yor nguur di not nit ñi di leen aaye wax ba dese fukki weer war ngaa yolomal sa loxo ngir xam ne bu subaa di nga soxla émission balaas yaag ñoom gaa yi nga àndal yépp naan ay defewuñ ko woon néeg siis bi waxuma woon lii su boobaa Walfadjri rek moo leen tijjil ay microom di leen wax rek réew mi dafa am fu mu toll tolluwaay bi mu toll nag ñépp a ngi koy gis barki démb Pape Sané génn na fi guddi ñu topp otoom ba mu daw dugaat biir këram ñépp gis nañ mu wax ko barki démb gis nañ Mame Birame Wathie ak Pape Makhtar Diallo oto buy liggéey ci ministère kar leen dóor leen barki démb gis nañ Dame Mbodj yor otoom ñu kar ko ca wetu kër Macky Sall di ko fetal barki démb gis nañ Cheikh Omar Diagne waxul dara ñu wax ne police daf ko convoqué buñ ci doolee nag muy Moustapha Diop muy Mass Mboup ak kum mën a doon ba ci man mii lu ëpp ci say téléphone ay saagay ndey ngay jot ak ay menace de mort te loolu nag loolu ñu ñuy def nag muy dóor fetal yeeg saaga yeeg xas yu metti yi su ngeen ko dugalee ci biir ñoom ñi nga xam ne dañ leen a accepté ci seen biir ñuy wax ci suñu place nga xam ne ñun xëy na dañuy wax ca boor bee waaye am na ñeneen ñuy wax ca boor bee est-ce que ñooñu dañ ñoo ëpp ay teggin wala dañ ñoo gën a wax ci xam-xam bis bu nekk ngeen gis mbooleem ñiy waxal Macky Sall ba ci ay ministre am dañuy wax ay daggi saagay ndey di wax ay wax ju ñàkki teggin àdduna bépp di ko dégg dégg ngeen fii ministre boo xam ne xaw moom nerwi la xaw ma lum doon mu naan diw sàngam day deema doondu jabaram jàpp naa ne loolu moo gën a ñàkki teggin lépp lu ngeen dégg waaw moom nerwi la waaye nerwi la boo xam ne jabari jàmbur yi lay xool waaw léegi nag li am mooy Walfadjri moom Ablaye Wade Abdou Diouf Macky Sall ak ku mën a doon mënoo tee Walfadjri di continuer di nekk Walfadjri lenn rek mooy dooley Walfadjri mooy yéen ñi taxaw suñu wootee ngeen ñëw taxaw fii dinañ xam ne Walfadjri mi ngi def liggéeyam saa buñ woote woon gisuñu leen dinañ xam ne trahir nañ Sidi Lamine Niass dinañ xam ne trahir nañ ligne éditoriale bi Walfadjri nekkoon kon nag soxla siñ soxla mooy Sénégal ci jëmmi boppam malgré que nii ngeen gis ñu koy def gor ñi lu ëpp 400 nit ñi ngi ci biir kaso bii ñu téye leen Ousmane Sonko ngi fii ci hôpital Clédor nga France ñoom ñépp lenn rek moo leen ko teg mooy nguur guy jaay doole nguur guy jaay doole nag daa soxla woo borom karaw yu ñuul kukk yu taxaw temm teg seen bakkan ngir seen réew damay ñaan doomi Sénégal yépp na leen dëgg jaral lépp lu mën a doon ci seen kanam Pape Ndiaye bàyyi leen ko nam gën a gaawe palaasam du kaso palaasu Pape Ndiaye
ci plateau yi la muy wax ak sénégalais yi di leen wax dëgg loolu la doon def ba ngeen jàpp ko te leer na leen na itam lii ngeen ko jàppe du dëgg te leer na mbooleem sénégalais yi taxaw fii yëpp ñun loolu rek moo ñu ci ñor Pape Ndiaye du def 20 ans ci kaso bi dana génn te bu génnee kam doonoon lay doon léegi nag yéenay xool su fekkente ne mennum Pape Ndiaye moo leen gënal sénégalais yi taxaw fii yëpp jël leen su fekkente ne bàyyi Pape Ndiaye ñu xam ne journaliste yi ndax wolof yi mooy wax ne aw askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp waaye boo ci toroxalee kenn it toroxal nga ñëpp te lii ñu def Pape Ndiaye def ko Pape Alé Niang barki démb toroxal mbooleem journaliste yi nekk Sénégal lañ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Bara Issa